ami internet Yeumbeul TV ñu ngi leen di nuyu di amaat contentement di jàkkaarloo yéen fii ci Yeumbeul TV tey nag ñu ngi dalal ki nga xamante ni moom mooy Moustapha Cissé nekk le coordinateur du mouvement Jariñ Askan wi nga xamante ni président Omar Yaya moom moo ko jiite tey nag fas yéene ñoo waxtaane ci journée bi nga xamante ni moom la ñu dëdmal mooy le 26 novembre bii di ñëw ñu fas yéene ci def li nga xamante ni moom mooy seen anniversaire mouvement waaye tamit aussi dinañ waxtaane li nga xamante ni moom mooy Yeumbeul Moustapha maa ngi lay nuyu di la dalal. waaw Mame Diarra ñu ngi lay fay bu baax. di la jaajëfal ci dalal bi ñu dalal di kontaan ci teew fii ci Yeumbeul TV. alors Moustapha bëggoon naa nga xamal ñi nga xamante ni ñoom ñooy internetu Yeumbeul TV ak waa Yeumbeul kii nga xamante ni moom mooy Omar Yaya. Omar Yaya Sow il est un natif de Yeumbeul fii la juddoo fii la màggee jàngee fii école Madi Ndiaye primaire am. dem lycée Limamoulaye fa la amee bac ensuite dem université. Faculté de FASEC fa la jaar ba am sa maîtrise en finance voilà donc FASEC fa la génnee donc fa la jógee nag dugg ci domaine finance dem SAR vraiment nekk fa aussi itam ci cadre yu gën a mag foofu noonu. alors bu ñu jógee ci loolu dañoo bëggoon a xam Omar Yaya moom depuis kañ la commencé di yëngatu ci li nga xamante ni moom mooy politique. waaw Omar Yaya Sow duggam ci politique mun naa wax sax ni. mbetteel la ndax nekk na nit koo xam ni mosuñu ko woon xalaat ci politique vraiment bett nañu bëri mais dafa fekk ni dafa tolloon ci situation yoo xam ni dafa doon def ay action sociale mën naa wax ni depuis 10 ans muy def action sociale yoo xam ni ay ndimbal la ci société bi population Yeumbeul un peu partout dans le département de Kër Massar donc sur ça donc ñun ñu nekk ay jeunes yoo xam ni dañu nekk ci gox bi ñu gis lu muy liggéey donc ñu ne li muy liggéey nii nag il faut ñu organiser ko il faut que ñun ñu dem jëli grand bi xool waxtaan ak moom fexe nu ñu organiser dimbal yi muy def fii ci biir département bi ak Yeumbeul ci loolu nag ñu ni il faut que nag ñu taxawal benn mouvement boobu nag moo ko porté mu tombé contexte politique boo xam ni boobu ñu ngi woon ci élection locale yi mu am son frère son ami Amadou Hott koo xam ne mu ngi ko xam depuis temps xale ñu jàngandoo alxuraan voilà xamante aussi nekkoon aussi au même lycée Limamoulaye ci loolu ba Amadou Hott bañ ko defee ministre mu ñëw fii talal ko loxo nag ne ko moom dafa bëgg liggéey Yeumbeul ci loolu ñun tamit ñu accompagner ko pousse ko jëli ko fu mu nekk ne ko nag mënoo seetaan ndax aussi tey jii Yeumbeul soxla na ay doomam ndax boo leen nekkee ay nit ñoo xam ne da ngeen a jàng am xam-xam voilà di def nag social Yeumbeul da leen di soxla donc si lañ ko pousse dugal ko ci politique boobu noonu gunge ko nag fexe ba nu ñu soxale suñu gox mi Yeumbeul Sud. alors loolu moom moo waral création li nga xamante ni moom mooy mouvement Njariñ Askan Wi ma bëggoon a xam mouvement Njariñ Askan Wi kañ ngeen ko créer ak li nga xamante ni moom mooy objectif am. voilà mouvement Njariñ Askan Wi ñu ngi ko créé le 21 novembre 2021 mën naa wax ni def na 2 ans en même temps mu ngi doon dox ci social en même temps aussi tamit mu ngi doon dox ci côté ci volet politique aussi voilà muy soutien bu ñu doon def quoi. alors Moustapha kon mouvement bi ngeen ko créé ak léegi ça fait 2 ans bëggoon naa xam ci 2 ans yooyu ndax mën nga ñëw indil ci yenn action yoo xamante ne def ngeen ko ci biir 2 ans yi. donc 2 ans la defagum tuuti na ci durée mais ay réalisation bëri na. voilà donc réalisation yi mën naa wax ne laal na ay domaines yu bëri. laal na domaine éducation bi foofu xanaa dañ ciy joxe comme exemple rek accompagnement yu ñuy accompagner les étudiants et les élèves je pense que chaque année nañ distribuer ay kits scolaires yoo xam ni pour xale yi la étudiants yi aussi seen frais d'inscription dinañ ci prendre en charge une bonne partie vraiment des étudiants voilà sur le plan santé santé bi aussi je pense que suñu anniversaire l'année dernière on devait le fêter mais on a jugé nécessaire voilà de porter les actions surtout sur le social voilà donc mënoon nañ ko fêter mais dañu dem ci hôpitaux yi fexe nañu accompagner maladies voilà donc je pense que ñu bëri bu ñuy def affaire santé dañuy def ay journée de consultation gratuite mais nous on a jugé que loolu baax na mais nañu dem ba ci biir district yi nañu dem ba ci biir poste de santé yi fekk fa maladie en tant que tel moment bu ñuy dem di jënd seen ay ordonnances ñu taxaw fa ñun jëndal leen ordonnances yi je pense que loolu dañu gisoon action bu am solo la ba chef de poste yi fa nekk yi dañu ne ñoom mos ñu gis lu mel nii c'est-à-dire ñu bëri dañuy def ay consultation gratuite voilà def ay consultation peut-être da nga gis ku feebarul sax ñëw
def consultation mais ñu jël action yi porté ko foofu fayal personne bi ñëw fayal ko ticket consultation bi fayal ko en même temps ordonnance bi mu nekk lu am solo sur ça aussi yàggul dara il y avait l'Octobre Rose. On avait accompagné plus de 300 femmes yoo xam ne dépisté nañ leen sur le cancer du col de l'utérus et voilà yooyu noonu mu nekk lu am solo fii ci district Minam bi voilà donc on a cité quelques exemples yooyu rek ci côté santé voilà si côté comment dire sport sport bi je pense que ASC yi nekk fii yëpp ci zone bi mouvement bi accompagné na leen sans exception parce que aussi tamit comme da ngay def waroo nekk di def xaaj ak seen voilà donc mouvement bi moom xoolul ASC bi xool ASC bi donc képp kuy doom Yeumbeul rek nga yëngu ci sport da lay jàppale ci wàllu football boobu voilà ci wàllu mbëri aussi tamit je pense que noonu la ñu ouvrir suñu porte mbër bu ñëw dinañ la dalal vraiment accompagner la soutenir la ba yàlla aussi daf ñuy defal ndam mbër buñ ci soutenir bu demee day am victoire aussi voilà loolu aussi mu nekk loo xam ni suñu fierté la fierté Yeumbeul la fierté département Kër Massar bi religion je pense que cérémonie religieuse yi am yëpp voilà mouvement bi dafay présent parce que voilà lii di màggal gàmmu yi yooyu yëpp vraiment dinañu fexe ba taxaw jàppale nit ñi parce que moment boobu day nekk loo xam ne nit ñi dañuy soxla peut-être yenn dépenses yi ak yenn transport yi donc dinañu dem ci daayira yi waxtaan ak ñoom aussi tam bu ñu waxee seen i soxla ñu xool na lañ ciy jàppee par rapport ak seen i wàccaay yooyu noonu comme mosquée yi aussi tamit je pense que def nañu action yoo xam ne de nettoyage dañ ko doon def loolu dañ ko doon def fréquemment dañuy jël ay journée rek dem ci jàkkee nettoyer leen aussi bàyyi fa aussi tam ay dons mais aussi tamit yemuñ ci loolu parce que on a vu que yàggul dara inauguré nañ fi benn mosquée fii nii ci Thiaroye Kaw 5 mu nekk mosquée boo xam ne vraiment mosquée bu taaru la mouvement bi dox ci président aussi tamit vraiment intervenir ci intervention bu am solo ba vraiment def loo xam ni vraiment gis nañ fa jàkk joo xam ne xaw na raar ci ay jàkk daal voilà loolu ci côté religion bi xanaa peut-être ñu cité ci loolu rek. alors Bamba bu ñu jógee ci loolu dañuy ñëw ci ñu gis ni mouvement bi da ngeen a gën a focaliser wu ci li nga xamante ni moom mooy social léegi ci volet social boobu noonu ban yëg-yëg ngeen am ba tax ngeen gën cee focaliser wu ak tamit yan expérience ngeen ñu ci mën a indil ci askan wi nga xamante ni yéen a ngi jaxasoo ak ñoom. waaw xam nga ku juddoo Yeumbeul màggee fi. je pense que da nga xam ne Yeumbeul moom vraiment cas sociaux yi dafi bëri. Yeumbeul dafa nekk commune boo xam ni vraiment nit ñi sonn dañ fi bëri te amuñu taxaw. donc ñun loolu sentir nañ ko parce que dañ ko dund gis nañ ko donc président Oumar Sow tamit fii la juddoo aussi def na ay tournées un peu partout dans la commune dugg na fu nekk surtout ci moment élection yooyu ma doon wax sànq rek. donc gis nañu population yi ni ñuy vivre ak précarité bi fi nekk donc loolu dañ ne ñun suñu. action yi daal yu ci ëpp nañ ko porter ci social parce que képp ku jóg tey jii amoo dépense war nga faju mënoo faju yow ngay jóg di dem ci leneen loo xam ni tey jii nit ki amul sax lu mu lekk je pense que ñun foofu la ñuy xoolee moo tax action yi ci bëri foofu lañ koy porter chaque fois nag bu ñuy defee action dañuy sentir que lii dafa am sens par rapport ak nit ki parce que da ngay gis comme ni ñu koy waxee rek nit ñi ci boppam ñoo lay seedeel seede yoo xam ni dañ xam ni ñii vraiment teggil nga leen benn poids voilà donc ci loolu aussi tamit mouvement bi dafa réfléchir si benn volet c'est-à-dire le fait que de soutenir de donner peut-être des denrées et cetera des choses comme ça baax na mais aussi ñu trouver ay mécanisme wala ay structures yoo xam ni dinañu fexe ba pousse les gens à ce que ñu mënal seen bopp voilà loolu ñu ngi ciy dox donc je pense que loolu moo ëpp solo voilà donc loolu ñu ngi ciy travailler te déjà ça commencé woon nañ ko muy accompagnement des femmes sur les financements jeunesse bi aussi waxoon naa ko sànq muy formation bi voilà loolu taxaw nañ ci ensuite fexe ba aussi tamit képp ku indi projet suñ ko étudier ba mu baax voilà ñu mën la jàppale comme ça nga mën ko réaliser voilà. alors kon ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy journée du 26 novembre bi ñu jëm muy dimanche prochain. moo bëggoon a xam journée boobu programme bi nan lay tëddee. waaw xam nga anniversaire le 26 bi. dafa nekk loo xam ni dafa ñu ñor trop. dafa ñu ñor parce que defe naa ne 2 ans lañ fi def te vraiment tour bi dem na. Maria Sow tour bi dem na ñu bëri sax xamuñu ko tour bi rek la ñuy dégg. voilà mu nekk loo xam ni kon jëf ji am na solo. voilà ci loolu nag dañ ne
comme mosuñu ko féete nañu créer nañu jàpp le 26 déjà le 21 nañ ko doon féete mais compte tenu n'est-ce pas du jour parce que jour ouvrable la woon ñu bëggoon tam ñëpp fekkee ko moo tax ñu pousse ko ba le 26 voilà loolu dañu bëggoon tey ji ñëpp ñoo xam ni peut-être voilà ay sympathisants lañ membre lañ ñu def benn bilan par rapport à ce que c'est les réalisations parce que loolu du dara lu dul rek tey tax da lay gën a ñaax nga xam ni lii nga def lan nga war a dolli wala lii manqué na la war nga lan nga mën a mottali si loolu noonu voilà donc loolu déjà mooy objectif bi ñaareel bi aussi tamit dafay baax aussi tamit boo defee ce 2 ans nga war ko féete day baax nga woo ñëpp nit ñoo xam ne mus nga leen jàppale wala nit ñoo xam ne mus nga ànd ak ñoom ci liggéey voilà ngeen féete anniversaire boobu noonu waxtaan ak ñoom voilà aussi tamit mën a buñ ci jógee def ay projection yoo xam ni wala dans le futur dañu mën a voilà gën a taxawaat ay bases yu solides comme ça mën a jàppale waat askan bi quoi voilà donc le 26 boobu incha allah dinañ ko féete ici à Thiaroye Kaw terrain usine ndox ñu ngi ci invité ñëpp nag di ci invité ñëpp bàyyiwuñu kenn parce que def naan Oumariya Sow lebal na ko nit ñi mën naa wax loolu waaw donc na ñëpp ñëw wuyu si ko ci jour boobu ñu waxtaan wala diisoo après ndokkalante ci jour boobu noonu. alors bëggoon naa tamit aussi nga ñëw ci tournoi de foot bi nga xamante ne da ngeen ko initié woon final bi war a nekk samedi. effectivement parce que anniversaire bi dañ ci dugal yeneen programme yoo xam ni comme ni ñu koy waxee rek mouvement Njëriñ Askan Wi jeunesse bee ko tax a jug en général li ci ëpp jeunesse bi la c'est-à-dire que yu ñuy def yëpp jeunesse bi ñoo ci ëppale voilà ñoo ci ëpp cër ci loolu aussi tamit ñoom dañoo proposer à ce que nañu def un tournoi boo xam ne dafay fédérer donc ñu laal pratiquement toutes les communes du département ou bien même de la commune fexe ba jeunes yëpp mën ci participer voilà pour mën a ànd booloo foo kafre voilà ci loolu mu nekk loo xam ne ba depuis bañ ko commencé mu créer benn engouement bu am solo donc ñëpp ànd booloo nekk benn ci loolu nag samedi bi incha allah muy le 25 si la ñuy def final bi fii ci terrain Disso boobu tamit mu nekk loo xam ne événement la donc ñu ci convier ñëpp taxaw ci di ci convier aussi tamit waa Yeumbeul TV gis nañ seen liggéey rafet na trop ñoom vraiment dañ di soxla ci bis yooyu parce que ñu mën a jëmmal yooyu lu am solo la vraiment donc loolu dafa bokk ci programme anniversaire bi muy le 25 boobu samedi donc le dimanche ñu mën a dem fêter anniversaire bi au terrain usine ndox. alors Moustapha ma bàyyi la nga tàggoog internet Yeumbeul TV yi loo doon seetaan. waaw xanaa rek di jaajëfal bu baax di leen jaajëfal ci dalal bi Mame Diarra. ñu lay jaajëfal bu baax a baax vraiment di gërëm waa Yeumbeul TV gis nañu liggéey bi professionnel na trop. vraiment xanaa rek di lancer un appel. di wax ni rek le mouvement Njëriñ Askan Wi c'est un mouvement qui vient de naître parce que 2 ans yàggul mais di wax ni talal na ñëpp loxo mu nekk mouvement boo xam ne compté wuñu rek yemale ko ci commune bi parce que avec les cellules que nous avons installées un peu partout ci département ci Yeumbeul Sud bi dañ ko bëgg étendre au niveau département et même au niveau national voilà donc loolu liggéey boobu dina am une fois que ñu pare ci anniversaire bi donc loolu donc ñu ngi ciy dox di talal nag ñëpp loxo mouvement bi askan wi ko tax a jóg comme turam rek nu dafa méngoog turam askan wi moo ko tax a jóg donc talal na ñëpp loxo ku bëgg daal wala koo xam ne daal yaa ngi fi ñu ngi la ciy woo nga ñëw ñu ànd liggéey di jaajëfal ñëpp nag di remercier bu baax nag Oumariya Sow muy le président parce que aussi tamit mën naa wax ni mënoon na rek toog ne bon jeunesse bi wala ay jeunes lañu rek dañuy ñëw di ma sonal wala et cetera amuñu vision wala dañuy jaxase mbir yi xamuñu fu ñuy taxaw mais dafa comprendre jeunesse bi aussi tamit xam bu baax lan mooy valeur jeunesse ci loolu aussi tamit mu ñuy ñaax dañuy jox ay conseils yu am solo vraiment duñu soutenir nag vraiment duñu soutenir vraiment nekk na nit koo xam ne mënul tànkam lu kenn donc moom dafa jar a jaajëfal bu baax a baax a baax présence am fii ci commune bi ci département bi lu am solo la buñ ci amoon yu bëri vraiment mun naa wax ne suñuy problème mun na wàññeeku donc loolu dañ ko ci jaajëfal bu baax di ko ñaanal yàlla di ñaanal aussi tamit tous les membres du mouvement di saluer au passage la coordonnatrice Soxna Mariane xam naa ni dafa xaw a sori tey jii moom fu may dem rek day ànd ak man mais ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu tous les membres du mouvement et toutes les responsables de commission di leen jaajëfal bu baax a baax kontaan nañ trop. alors ñu ngi lay remercier di remercier aussi ñi ñuy teewlu ci Yeumbeul TV di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah.